sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu ñaar fukki fan ak ñeent ci ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñeent ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñaar fukki fan ak ñeent rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi. ñaanu bis bi: yow yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, yàlla na nga ma jéggal. allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne naafiq boobu bu la wanee ginnaaw tàmbalee yàq ci kaw suuf si di alak mbay mi ak jur gi te yàlla bëggul ak yàq. suratul baqara aaya 205. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. sadaqallaahu al-aziim. xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na lépp lu doomu aadama jëf ñeel na ko ba mu des koor moom maa ko moom te maa koy fay. xadis bi dëppoo nañu ci. an abi hurayrata radiallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama qaala allah kullu amali ibni aadama lahu illa siyaama fa innahu lii wa ana ajzi bih muttafaqun alayhi. waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h01, juróom benn waxtu yu tegal benn simili. tisbaar 13h43, benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. takkusaan 16h43, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. timis 19h19, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. gee 20h30, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h16, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. di so 19h15, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd 5h53, juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett. waxtu dog wi 19h19, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. naafila bis bi ci guddik ñaar fukk ak ñeent, juróom benn rakka la muy doon ñetti sëlmal. rakka bu ci nekk nga jàng ci fatiha benn yoon, suratul ixlaas muy qul huwa allahu ahad ñetti yoon. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.